wasallam waaye nag bi ma nekk ci ñaar yooyu sax ca dàkk làqee naa ci ndox mu sell te sedd guy te neex ma ne bu ñu jàng alxuraan danañ ci yëg caq goo xam ne dootuñ soxlaati ndox dootuñ soxlaati ceeb lu muy neex neex guu bi nekk ci alxuraan moo leen dàqal lépp yi jàng alxuraan am na caf ko yu leen di suñu borom subhanahu wa ta'ala di leen ca defal yoo xam ne duñ bëgg lenn lu alxuraanul karim ñoom seen jàng nu mu daan dee moom buñ commencé aan jàng dañuy am yéene pas-pasu jàng ba inama sa biinu waaye lay doon dañuy far motlikaay moo kooku mooy koo xam ne du yoxot bokk na sama maas gi nga xam ne boo commencé jàng alxuraan yaa ngi gaaw a tëral téere bi ngir yàkkamte ngaa dem fooy caaxaan yi waaye ñoom bu ñu yéenoon jàng sax ñaar fukki yi dégg nga wala ñeent fukki dañuy far mottali kaamil bi ngir neexaay ji dégg nga kon yàlla dafa am lu mu leen cee jox muy ndox mu sell te sedd guy ñoo xam ne ba léegi am nañ bu ñuy jàng duñ soxla ñam ngir xam nañ ne la leen du dundal moo gën a foor ñam man bay ko ci alxuraan moo tax ne xaa isan mbir mook may aji làq sulaalan mu sell sa bimaa te sedd ndox moo xam ne dafa sell te neex te sedd guy la ni may na ma maa loo xam ne lam yëkkun yunil hu mosut koo may kenn xayri kurut man la mi nga xamee ne xaada nii womat na ma lëxoo jëmee ma ci moom dina xayri ci darajaay borom nopp yiw ba borom ma loo xam ne boo doon wirifi ci bindeef yi moo xam la passé ak lay ñëw yépp du ko amaat te kenn mosut koo am kurut man te kenn du ko amaat kurut man ci man rek la yem mi may loolu mooy ki may xëccal boppam di ma womat di ma jëmee ca boppam ci daa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam mooy borom nopp yiw ba waxoon naan bi wax saay bëy ji yoo xam ne fa mu koy waxee dafa sëri xasit yoo xam ne da ngay jàng ay bëy yoo xam ne du bind rek ngir di ko nettali di ko te yàlla mi ko defal waaye fekk na booba sax wàcc gut ci kaw suuf ndax xam dafa wax ne dañ koo sàkk ku ne nekkoon na laataa ñu koy sàkk raama rasulullahi ilahi kaw nii xadimuhu wa abdallahi lu ko yàlla mayee loo xam ne mosut koo am ci àdduna te kenn du ko mos a am naan jàngoon ngeen mu ne araani ya rahmaanu surra dunya yaabal asaayal xalqa doona sunya góog ñu doon firi barki dé mu di bara anil baqe mi dal ayul wakkaana li bi dalal xuyób bi wan na ma siru àdduna kon bi ko yàlla di woon siru àdduna booba wàccagut sàkkuguñ ko waaye doonte booba waa àdduna ñi ngi fi ñoom waaye boobu moom wàccagut ci suuf ngir war a préparer di liggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayr yi lu ko sëriñ bi di indi ci ay xasidaam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci turam la bokk alxuraan ko nettali Macky dañ ko doon tuumaal bu bon ñu ne yonent bi moom benn nopp mooy nit koo xam ne loo ko wax rek moom lay gëm fen moom lay jàpp moom daal lu xas topp ci nopp bi rek moom gëm na ko du lijjanti dara moom daal ko wax rek gëm na ko ànd nag da koo bañ nit benn nopp setal ku ne moom de nopp bi aw lu baax rek lay déglu saa su jeexee mu noppi ñi nga xam ne ñu ngi koy tuumaal loolu mbugal mu métti dana daan seet foofu yoosu na rasulullahi lu mu asaabul alim kon ñuy lor yonent bi naan di ko ayibul naan benn nopp xam nga loolu ayib la fekk toog nga naan ko benn noppam te jublu ci maanaam xas bu rëy la buñ ko waxee ab yonent naan nopp la mu gëm ko du jëlee noonu ab yonentu du loo wax rek mu gëm ko mu jël kon may na ma loo xam ne masu koo may kenn te du ko mosoo may kenn ku dul man moom li nga xamee ne moom xëcc jëme ma ci moom ci daraja yonent bi nga xam ne mooy borom nopp yiw ba la baax rek la daan déglu bu jeexal mu noppi loolu dana womat liy jëme ci man alaakaram yàlla muy aji tedd ji maa asaa u lépp lu may bëgg li annahu ngir naka moom yëpp xaalu dana def maa isaa u lu ko neex muy aji tedd ji dana ma womatal lépp lu ma bëgg lu ko neex def inna allaha yaf'alu maa yasaa fa'alu limaa yuridu lu ma neex maa koy def man ñaan yàlla 2022 bi le 2030 am na koo xam ne tey fu ne ñaan gam ñaan 2010 tey jii la ci doog a jot yow fàttoon nga la ko ñaanoon sax koo neexam mu daf koo def am na koo xam ne buy ñaan baatam di ko mu gis ñaan koo xam ne dana ñaan ñeent fukki at mu dog koo gis am na koo xam ne day ñaan alal fii amul ñeent fukki at du ko am na koo xam ne fanweeri at du ko am na koo xam ne kenn ku nekk rek ak fu su wërsëg toll koo xam ne bu la gaaw a jox alal ji da nga yàqu da nga beew da nga sànku da nga tàbbi sa ñu ne ba nga doon mag yaa ngi nekk si digg jaamu yàlla doo ko indi nag wërsëg yi nga man di ko ci sant ci waxtu wi ndax koo sant ba nga nekkee ndaw fi nga jaar yépp
léegi bu heure bi nag wërsëg dikk la nga mën di ko sant yàlla. moo tax ñuy wax ne ñaan kenn yàlla du ko delloo. nangoo noo xam ne moom doo ko xam benn mën ngaa ñaan sax la defal ko gudd fan ndax xam ne bu la joxee alal ji mag beew mën nga réeral say ñooñ ngeen ànd dem safara moo ko alal ji jox la wér gu yaram te wér gu yaram googu mën na laa bijj yóbbal ci yàlla. ñaan yàlla du ko delloo fu ñaan rek yàlla nangu na ko nam koy nangoo ak nam koy defee moom nga dul xam parce que lu ko waral wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun suñu borom ne maa xam yéen xamu leen kenn ku nekk xam naa ne bu ma defee lii ci moom moo gën ci moom kenn ku ne xam naa ne bu ma defee lii ci moom gënul ci moom moo tax ku ñaan yàlla day danoo safaan ba jox la li nga xam ne moom la xam ci yow nag bu ko defee da nga jaar ci yoon siraatal mustaqiim kudu dana jaamu kulli sama lépp salwara yàlla muy borom bindéef yi barakaat moo xam ci samay yëngatu wa sakanaat ak daliya wal jamii xotam mboolem seen sax barakaat barke la muy borom bindéef yi amul lenn loo xam ne bokk na ci man ahmadul qadim may yëngatu wala may dal yëpp lu dul loolee ak jaamu la ci moom kon léppam jaamu yàlla li man law kulitee abada am di waman xaalifa ni abada yëngatu yeeg xarakaat yëpp yàlla da ko far def barke muy benn yoon muy teral na ma alkarimu yàlla muy aji tedd ji wal mu karimu tey aji teral ku ko neex fil haali fii ci àdduna wal ma ali ak delluwaay ba te muy ëllëg yawmal xiyaam neex ma est-ce que moom yàlla mi def loolu al akram mooy aji tedd yàlla muy aji tedd ji tey teral ku ko neex teral na ma ci àdduna ak alaxira amul morom gis nga kon teraanga yi yàlla def moo tax mu topp ne amul morom moom mi ma defal loolu te sa al ilahu anani mukarimu nee na yàlla la neex mu defal ma teraanga yi na man maay borom teraanga yàlla neex mu ne man ku ñu teral laa ndax tam laa ab soppeem laa te nee na ma dañ mukk di teraange suñu borom subhaanahu wa taala ci waxtu ni may na ma allahu yàlla na waalan ay may yoo xam ne yuux nii dana ma doy sakk ma yëkkati sama baat ca kaw wax saakiran mbir mu may aji sant sama borom bi neex ma gis nga ba tey bii neex est-ce que amul morom almox ni yàlla mi nga xamee ne mooy ki ma doyloo ci moom day woon maanaam tuural yi nga xam ne suñu borom da koy jëflante ay jàmm benn bu ci nekk ñi ko ci yàlla joxe ak nam ko sante moom sëriñ kërim yàlla jox na ko ca teral na ko ca tiraanga joo xam ne kenn xamul mu toll moo tax mu tag ko ne nixmal akram bu dee mux nii ba tey doyloo ci boppam moom sëriñ bi moom yaa ngi tudd xadim yàlla doyloo ko ci boppam moom mu doon nii ca yàlla ku doylu ci yàlla fokk ma tagg yàlla moom la may na ma ay may yoo xam ne doy na ma sëkk moo tax yëkkati sama baat ca kaw di xaababal di ko sant yàlla mi nga xam ne mooy ki ma doy loo toon yàlla ni laaxu wax yux nii fa qultu sakiran bi neex mal ma sant ba faw mbir moom doon ab jaam bu koy jaamu xadiman doon kuy sax dàkk di liggéeyal yonent bi maaki saa ci sax ca nag yesxuru nii ànd koog loo xam ne dañ ma bégloo ci sant ga wala puta déet naaki saa muy aji firiku mukk cant gi ma koy cant du dem ba yàgg ñi ne dindeeku na mukk mbégte rek laa ci jële ndax ndollan la ci jële ndax kuy sant moom suñu borom dalay dolli naa ko sant ba xaw doon gi mu doon alhamdul qadim rek pratiqué gi mu koy pratiqué loolu xeeti sant la bi li ñuy def ni yëpp sant la ba ci julli sant la lépp jaamu yàlla man nga ne day dellu ci sant boo ko yóbbu la ko digal te dim la ko digal laataa mu la koy digal dalaa bind nga doon nga amu forme bi kii ancien tax ñu gën caa rafetu melo bu dëkk digal la nga jaamal loolu nga ma mën a sante kon julli sant la woor gi sant la yëpp xëy na baadaat la mais day dellu ci waa baatu sant ndax cant rek jaamu yàlla hadisul qudsi nee na cant ak jaamu yàlla ci xeeti jaamu yàlla yi waaye ba mu ko doonee ba nëbbu moo ci gën a tedd te gën caa jafe la xoo ak dëpp la moom yàlla xat sax-saxa dàq na a saytaane yi lex saati mu daw jëm ci furut sama jëmm waxamaa taxaar na awtaana samay dëkk tawféex bu ma defal mooy tawféex mooy lépp looy bëgg nga dajeek moom boo génnoon sa buntu kër masalan doon tax Amérique la nekk day dajeek yow kooku mooy tawféex sëñ bi loolu la am ci borom raportu fi xidmati tawfiqu xaaliquna alhu al mulhimil xayr maa xil jeex la wal alami kon ne liggéey mi liggéey yontu ci la jëlee baatu tawféex boobu ma ko ñaan yàlla waxab la naa rus doo tawfiq xëy la waaye yàlla nangu na ko du ma bëgg dajeek moom moo tax seytaanu du ma jege sori na ma du sama jëmm du jublu samay dëkk yaaral na ma samay dëkk yépp dégg nga dëkk Sëñ Tuubaa yi ku ca nekk nang na seytaane moom suñu borom danoo na ko mu wëlis ay dëkkam boo ko fekk ca ñel wa de booy jëf-jëfi seytaane yaa nga ànd ak seytaane du tee moom waaye seytaane ma amaat ci dëkk bi suñu borom daq na ko waaw
boo nekkee ca ñalloo moom moo xam nga ay ci Sëñ Tuubaa ak koo mënoon boo nekkee ca ñalloo yaa fekk seytaane waaye boo nekkee ca la war a nekkoon seytaane jotewu leen dara dëkkam bi ci seytaane dafa jooy bay bëgg deex ndax xam na ne perte na lu bëri seytaane bi Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa jooy métti la def Tuubaa bu paree maanaam waaye kon na sëriñ bi itam dana ko da am lu bëri lu mu ci yàq sa gannaaw te mooy ko ne day tuddoo sëriñ bi te la sëriñ bi bëgg nekkut ca seytaane ci bopp mooy dem làqatu ci kooku mel ni day danoo sel sëriñ bi te fekk seytaane ibi seytaane rek la yore loolu nag liir ni waxoon na ko sëriñ bi nee na ko sa gannaaw danaa fi yàq lu bëri te ñalloo yaa ko fekk waaye sëriñ bi suñu borom xaaral na ko ay dëkkam ana màngal man ka nga xamee ne lay sa loxo déet du ko ñeel ku faan ay nawle axat ci kenn dana màngal ilaa si waa nax yee mu daw jëm ci fudu san wàll ku la man képp koo xam ne jihaad dafa yiddi yàlla xamee ne amul nawle dangal képp ku yiddi yàlla mu daw jëm ci fudu san wàll gis nga ni suñu borom dana ko dàqal mu sëriñ bokkut ak womat mooy xar mu la miinut béy wu la miinut waaye màng foo ko gisee rek mooy loo xam ne moom miin na la donc koo màng jiital ko muy dem lu mel ni jiitee nag sàmm bi sàmm du womat nag ya waaye da leen di jiital ci njubug yàlla mi nga xamee ne jaada tamit ne liy ñeel ma bistiqaama ci jub kocc na rafetal na liy ñeel ma al muqaama saxwaay ba kal iqaama ni ki wal julli ya gi ma nekkoon moo may istiqaama jub kocc ñoo istiqaama ak pudda nag mooy ki nekk ci yoon yi ngir bëgg di góorgóorlu bañ a wàcc tëli bi boo toppee tëli bi rek ci ngay doon istiqaama mooy ku jub kocc mooy ku bañ a wàcc yoon kooku mooy istiqaama ñu rom ne bu yomal xiyaamee du ñu ragal du ñu tiit inna lasina xaalu rabbuna allahu summa istaqaamu falaa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun jubug yàlla gi ma nekkoon moo tax ma am istiqaama waaye lem barab bu ma mën a nekk ci tukki ba place yooyu yëpp moo ko rafetal naka la mosuma faat waxtu heure bu ne njub gi ma nekkoon ci man moo tax mosuma faat waxtu heure bu ne dama taxul julli juróom yi woonaal yow aji moom ji nga xamee ne astaxan yi danga ma doyluloo bi mulki ci sa nguur gi ixbalan nanga nangu bi ni jëlee ci man sukkur yi sama cant gi bi neex ma est-ce que moom yàlla almuxni moom muy aji doyluloo ko neex xamul muy aji moom ji woonaal ngir lan danga ma doyluloo ci sa nguur ga dégg nga kon nangul sama cant gi ma lay cant naan yaa ma defal lii nangam amul morom est-ce que amul morom yow yàlla mi nga xam ne yaay aji doyluloo ku la neex yow te yaa ma doyluloo ci yow ndax fa xultu saakiran bi neex mal muxni waxoon na ko wax naa yàgg la sëriñ bi di wax donte da koy wax waxinu ëdduna waaye nag wax la yoo xam ne moom du fii du mbiri ëdduna yaamaaj bi mulki astax nii mi neex balan sukuri bi neex mal muxni kon dafa wàcc ba noppi da ko sant yàlla laataa yonent bi di ko sàkku ji am na lu mu séqoon ak yàlla waaye nag dafa wàcc ba noppi doog di ko sante loolu amin la radiyam na an nii ci man ka nga xam ne loxoo ñeel na ko at daaraani ëdduna ak alaxira fa yent yi dana jublu li si waaye daw jëm ci kurul man ala aaraani ñaari gàcc yëpp yàlla sàpp la ma gërëm ba ma ñëwee ci ëdduna itam gërëm na ma te lépp luy waral gàcce ëdduna ak alaxira lépp suñu borom dàqu na ko mu daw jëm ci kurul man indi wommatu na alxusna ak rafetal ilaa siwaati yi daw jëm ci kurut daw jëm ci sama wàll ne li ñuy ak rafetal bu ne ci sama wàll waaw moom maanaam ci lay nekk bu ne ak rafetal rek def rek tax nee na loolu ci lay nekk kooku dana moom yàlla nafoon ay njëriñ xus na nga jàpp bi dudul lori koo xam ne xaatin aji indi la ko ci man kon buy def njëkk ku ne doo bëgg kenn lor la ndax yow loroo kenn nag wax dëgg yàlla kon nag suñu borom mi aji may njëriñ moom la wax na ko na nga jàpp lori képp koo xam ne dafa jël ay lorom nar ko indi ci man saxaaba day tekki dàq waaye ne dàq contraire bi noonu la mën a tekki ba tey may waxaaba guy tekki may na moo tax sama wàll li na xajut fi lu dul ak rafetal yàlla na ko jëlal képp koo xam ne dafa jël ay lor indi ko ci man nga dàq mu daw jëm ci ku dul man boomatu na alxusna ak rafetal ila jihaadi jëm ci samay wàll foofu dana maye nafoon ay njëriñ moo jël ak rafetal jëmee ko sama wàll dégg nga yow yàlla bi durin lori koo xam ne xeeti aji indi la ko xafis wëttu naa kitaabuhu tiiram ba billaahi ci kàttanam moom yàlla bilaa taw yi ci lu muy jublu bilaa ci lu jublu ak durri ay lor di nax wi di ñëw ci samay wàll wal balaa wala balaa nee na naa tiirib yàlla bi xaafis laa si wëttu naa ko mokkal naa ko ci kàttanam ci mbaaxam ci lu na lor di ma jublu si wala benn balaa di jublu sama wàll lii ñuy tuddee lor du ma jublu lii ñuy tudd balaa fitna yëpp dara du ma ci jublu nafa daq na li xayri jihaati mu daw jëm ci furut sama wàll allahu yàlla ak daraar mboolem lay xeeti lor bi xayri ci lurut muy dellu si lii ci man
wa yubqi tana saxalal dàkk lii ñeel ma addurar xéewal yi. suñu borom subhanahu wa taala dàq na mu jëm ci pour sama wàll lépp lu ñuy tuddee ak lor te bam ko dàqee dootul ñu war ci man mukk, waaye lu ñuy tuddee xéewal rek suñu borom saxal na ko ci man. loo xam ne xéewal lay nekk ci doomu aadama bi rek mu di ko def ci waxtu ne nee na loolu suñu borom subhanahu wa taala màngu na ko mu daw ñëw ci man. kon durar boobu xéewal lay tekki, waaye nag lii ñuy tuddee lor nga xam ne lor lay safaanam mooy njëriñ mooy xéewal, nee na nag lor boobu suñu borom dàq na ko mu daal di dem, waaye lépp luy njëriñ nag nga xam ne moo gën ci doomu aadama loolu suñu borom màngu na ko mu daal di ñëw ci man.